ma leen di leeral yéen jigéeni Arsanti ñëpp nag lan moo tax ngeen woote diine ji ba dugal ci jabari gaay yi jabari tubaab yi ak tubaab bu jigéen bu bëgg a tuub ngeen dugal ko ci suñ diine yi ñoom bu ñuy ñëw muuru ba mu ron tubaab yee kaas de muus ba mu ron yéen ngeen ñëw génne seen périg yi nga xam ne ku xëcc mu topp la léegi yow nit kooku ngay jàngal diine ban sens la am ku leen wax nag ngeen mer yéen jigéeni sénégalais yi ne fii yéen a dugal tubaab yi ci diine tubaab yi dañuy muuru ba ron bi rek ngay gis sol ay maam booy yoo xam ne kenn du mën a gis forme bi ngeen ne leen lii la diine ji wax ba pare wëlbati ko yéen ñi leen dugal ci diine ji nii ngeen def seen greffage jël musóor gi daal di ko xotti ba mu sew ngeen daal di teg seen genn googu nga xam ne ku ko coppi mu topp la ak bopp yu ràpp yu ñu leetu ci ku ko wax ngeen dee bopp yu ràpp jigéen ñi ngeen dugal ci diine ji dañoo bëgg lu parti de tey la leen ko paate wax ba di ngeen di ñëwee journée xasaayit da leen ko musóor ba mu ne fii nëbb leen karaw gi ni ngeen ko nëbbuloo tubaab yi mais ngeen jàpp tubaab yi sol leen ba kenn xamul lu ñuy nuróol xamuñu ndax dañoo tooy wala forme yi rafet na solloo leen ay bolok ay yaay booy ay maam booy tubaab yi bu ñu ñëw doo xammee kenn la ñu de salaamaaleykum Pathe say show man la jo kan Adriano maa tuuboon tudd jaara ma ne xoolal la te lii ku la dugal ci lii mun na la diw nee na seen diine nangam dee leen musóoru leen normal di sol ni ngeen solloo tubaab yi mais yéen bëgg na ñëw da ngeen di wane seen farm da ngeen di dem tay baas bi da ngeen koy ñëw ba ndigg li peese nii ngeen di wane yéen da ngeen yor tuuti tubaab yi yor ko fii di ko dox di maye di ko dugal ci fiiso ci kalsay di tuubal nag xale yu jigéen yi di tuubal ñëpp ba pare wëlbatiku yow ak sa mbon ak sa lépp nga ne da ngay jàngale diine te yaa gën a yées changé leen loolu dakk na journée xasaayit gii musóor yu mot sëkk laa bëgg a gis defu leen ko rek man maa ak sama micro man moom comme d'habitude rek kuy jàpp jàppal kuy bàyyi bàyyel paatem yàlla dañ ne booy bale sa buntu kër ngay tàmbale bala nga naan buntu kër jàmbur gi lay tilim kon yéen defar leen buntu kër yi parce que tubaab yi ci suuf ñoo ma jël ne përkee ma leen estel yu duwele bu ca ñu ne si ma leen dinaa leen ko wax ba ñu dégg ku ci seeni nopp kon jërëjëf ñu daal di continuer émission bi nu ko waay gisee ko noonu jërëjëf kon nañu dugg benn publicité ma ñëw ci troisième phase bi ñu ubbi téléphone bi jàkkaarloo ak yéen publicité ba nga seetaanee vidéo boobu ba pare nga war a jël abonné bësal ci suuf cloche bi laajuma la leneen abonné ci YouTube bi abonné ci Facebook bi YouTube Instagram TikTok Facebook ñeent yi yëpp boo ñu ci wër fekk ñu ci neel clic bi ci suuf abonné nga yaa ngi ci biir kër gi dara du la fi ump kenn du la fi nettali loo xamul lépp ku ne nga ci yéen a moom big deal in the house abonné leen